asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm Sen Sport 221 match bi Sénégal war a football digganteem ak Pérou suba stade ba dina fees dell incha allah ndax biir yëpp jeex na maanaam dañuy dal di jouer ci stade boo xam ne dafay fees dell comme ne Sénégal dafay recevoir fii ci réew mi waaw xam naa ne sax Sénégal li leen recevoir match bi stade bi ñàkk fees suba moom danañu am supporters yi fees dell ci stade bi incha allah ñu fàttali leen ne yëf yi dafay ànd akum noos maanaam fête la ndax dinañu jël li nga xam ne mooy trophée bi voilà wër ak moom. tey ci biir stade bi dinañ ko dal di feete loolu nekk lu ama am solo marocains yi nag fi ne ñu ngi xëm ak ximmaleku voilà lu ne ñu ngi cey dugg di menacé waateeg voilà dinañ yóbbu Sénégal ci yor ak xam ne ñun ñooy champion d'Afrique ak nangu nañu li nga xam ne mooy trophée bi ñun la ñu ko jox ñuy dem di feete trophée boo xam ne moomuñu ko nangam dugg na fi génn na fële li ñu wax bari na lool fi mu ne nii waa Maroc toogatuñu taxawatuñu ndax am na li leen métti te xol bu métti la ñuy fanaane te xam naa ne suba it moom la ñuy yendoo ndax mënuñu wax a wax ba Sénégal du feetee trophée bi nii ki suba voilà ñoom seeni avocat ñu ngi yéeg ak wàcc te jàpp nañ ne dinañu yóbbu Sénégal ci yoon bu fekkee France xoole nañu ba ñu dal di feete li nga xam ne mooy lii di trophée boobu ci li nga xam ne mooy stade de France boobu voilà maanaam dañuy menacé sax bay menacé waale ñi nga xam ne ñoo di waa France nga xam ne ñii dañoo tàggoo ak seen xel voilà lii mooy li nga xam ne moom la Maroc taxawee ci jamono bii dara du yàq feet gi comme ni leen ko waxee stade ba fees na dell gaay loolu xéewal la kon mu war a nekk match bu war a am ambiance ni ki suba voilà bu ñeenti waxtu kon jotee ci bëccëg wala ngoon léegi nag ci wàccaayu match boobule ñu gis ne ki nga xam ne mooy sélectionneur national di Pape Thiaw tey ji wax na janoon ak taskatu xibaar yi am lu ma xam ne jot na koy wax ci mbirum kii di Malang Sarr bi nga xam ne xam ngeen doon nañu ko annoncé gisuñu ko voilà wax na it ci li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique bi nga xam ne jàpp nañ ne coow da ci am ba tax ñii di waa TAS war koo àtte wax na it ci équipe adversaire bi nga xam ne war nañu jouer ak moom muy ñii di waa Pérou bi ñu ko laajee ci mbir moomu li mu wax daal mooy équipe bi nga xam ne moom la ñu war a jouer maanaam muy Pérou nañu jàpp ne équipe bu baax la te match bu métti nag mooy ñuy xaar ndax nañu jàpp ne ñoom waa Pérou équipe sud américain la te Sénégal défaite bi mujjee am nag équipe sud américain moo ko teg muy Brésil voilà léegi nag gis na ne Brésil moo dooroon Sénégal mooy défaite bi Sénégal mujjee am léegi nag ñu war a jouer beneen équipe boo xam ne niroo na ak moom ndax ñoo bokk benn boor bu ñu féete kon yëf yi di yomb te nag ñi di waa Pérou équipe la boo xam ne nit ñi footballé dañoo technique maanaam techniquement dañoo fort lool te it équipe la boo xam ne bu ñuy football bu ñu ñàkkee bal bi voilà dañuy dégg maam daal di regroupé wu ci nu mu gën a gaawee voilà kon équipe la boo xam ne dañuy gis ne maanaam bu ñàkkee bal bi dañuy défendre ñiy xeex loolu nag footballu sud américain la moo tax maanaam boo xoolee nga gis ci équipe sud américain bu ñu dóor score danay am waaye lu bariwul ndax kat maanaam dañuy xeex ñëppay xeex ca kaw ba ci suuf ñëppay défendre maanaam jouer ak ñoom yombul voilà léegi nag kon moo tax mu ne match bu métti mu ngi ñuy xaar équipe la bu ñu bàyyi xel muy waa Pérou waaye équipe la boo xam ne techniquement fort nañu te bu ñàkkee bal bi it dañuy wàcc maanaam ci regroupé ci nu mu gën a gaawee dal di défendre moo tax match bu métti mooy ñuy xaar ni ki suba lu jëm ci li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique bi nag bi ñu ko ci laajee voilà dafa noonu moom loolu moom dafa ne woon sax du ci wax voilà muy wàllum li nga xam ne mooy Coupe d'Afrique bi ñu gagné ba noppi ñu ne dal di ci tëqal suuf waa Maroc ñoo def loolu ba tax yi fi mujj ca yoon moom nag ne woon na lu ni mel man waxoon naa ne du ma ci wax waaye daal li ma mën a wax daal mooy ñun ci suñu dëkk li ñu xam mooy li nga xam ne mooy ab trophée ci biir terrain bi lañ koy gagné voilà loolu mooy li nga Pape Thiaw maanaam li ñu xam mooy maanaam boo bëggee gagné coupe ci terrain bi nga koy gagné kon loolu boo ko déggee mooy du ci ay bureau lañ koy gagné rek comme li Gana Gueye waxoon mu ne ñun ci suñu dëkk yi ñun loolu la ñu xam te nag coupe bi nga xam ne gagné nañ ko it ñun ci terrain bi la ñu ko gagné te nag fi mu ne nii li nga xam ne mooy suñu yéene mooy maanaam dem wuti waat yeneen i trophée voilà bii moom gagné nañu ko ba noppi dañuy dem wuti waat yeneen i trophée maanaam gagné waat yeneen i trophée ci loolu la ñu nekk jamono bi te soobu nañ ci liggéey bi man nag am na ci yoo xam ne daanaka du ma ci sori damay concentré wu ci sama liggéey ndax waxoon naa lu nu mel sax du ma ci wax moom kii di Pape Thiaw nee na muy concentré wu rek ci li nga xam ne mooy ab liggéeyam pas ci ay détails ak waxi sew yi nga xam ne gars yi ci lañ ne waaye li leer mooy àdduna woon nga képp xam ne ñun ñooy champion d'Afrique lii Pape Thiaw daal dina koy wax lu jëm ci mbirum Malang Sarr it wax na ci Malang Sarr xam ngeen ne kii di xibaar temps yee ci ginnaaw doon dañuy wax ne war na sax bokk ci match yi waaye nag sélection bi dal na ci wax bu dee mbirum Malang Sarr boobu mu ngi koy chiffre bu baax mu ngi koy bàyyi xel léegi nag li mu wax mooy maanaam li nga xam ne mooy wàllum sélection nationale moom waxtu la rek loo gis rek waxtu la voilà xëy na waxtu bi mu war a dugg ci équipe bi dafa jotagul voilà nee na daal lépp daal ci temps la rek bu jotee dina ñëw te nag li nga xam ne mooy tànneef gi dafa xaw a jafe ndax li ko waral mooy joueurs yi ñëpp dañoo dégg nga maam compétitif ñëppay xeex ñëppay jouer comme ñëpp dañu nekk dégg nga maam di compétir ak seen i club voilà te li nga xam ne mooy wàllum choix yi dafa xaw a jafe lool ndax saa yoo tànneel dina amit ñoo bàyyi maanaam mënoo jëlandoo ñëpp mën a lii rek la waaye kii di Malang Sarr nekk na koo xam ne maa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax voilà loo gis nag dafa am waxtu loolu la kii di Pape Thiaw daal di xamle te comme choix yi dafay jafe maanaam mën a woo doo ñëpp saa yoo tànnee rek dina am ñoo bàyyi kon loolu soo ko déggee mooy Malang Sarr xëy na mën na am daf dul léegi mais du ñàkk bés ngi ñëw moom itam mu am chance dal di dugg voilà comme ni ko Nobel Mendy ki ay morom dal di defee coach daal moom ci gàttal nee na mu ngi koy bàyyi xel
leneen loo xam ne ba tey wéy na ci xibaar yi mu aju ci suñu match yooyu la ki nga xam ne mooy Iliman Ndiaye kay di xibaar tey dañoo xëy di ñu xamal ne dafa dal di forfait Iliman Ndiaye kon bu dee dafa forfait ci match boobule voilà dina forfait ci match bi ñu war a sooy suñu diggante ak Gambie loolu kay di xibaar yu bari ñëwoon nañ ci kon Iliman Ndiaye nee nañu du bokk ci match yi dafa am li nga xam ne mooy gaañu-gaañu boo xam ne daal dina koy am ci tànk bi léegi nag loolu moo waral ba du mën a bokk ci li nga xam ne mooy ñaari match yi Sénégal war a jouer suñu diggante ak Pérou waaye itam suñu diggante ak Gambie sans Sadio Mané nag Iliman Ndiaye waroon na mën a am dégg maam poche voilà foofu moom jàpp nañ ni xëy na bu fa nekkoon ñu gis carrément Iliman Ndiaye dëgg-dëgg ndax équipe nationale bu Sénégal moom li mu fi joué côté boobu bariwul voilà ndax Sadio Mané moom bu fi nekkee foofu moom place am la tey nag bu ñu amoon Ismaïla Sarr bii nga xam ne daa ne ci forme am Iliman Ndiaye côté gauche loolu am dara la waaye xam na ñàkk joué mi itam dina daal di ubbil buntu yeneen gone yi nga xam ne ñu ngi leen di soog a woo rawatina retouru Assane Diao ak Mamadou Diakhone bi nga xam ne moom itam foofu place am la même Ibrahima Mbaye bi nga xam ne moom dafay mën a jouer ci ñaari côté yëpp voilà ñoom seen buntu dina daal di ubbeeku maanaam dinañ gën a am chance ngir jouer ci match yooyu la ñu njortu ne xëy na du doon blessure bu grave boo xam ne dina ko téye football ci match yi di ñëw Sénégal nag léegi tey mu xam adversaire am ci bi nga xam ne moo war a compléter groupe am ci coupe du monde bi ndax xam ngeen ne gannaaw bi ñuy tirage Sénégal groupe bam bi dafa am ñetti équipe yoo xam ne jamono bi ñoo ci nekk voilà mu war a am keneen koo xam ne war na leen di complété maanaam fi mu ne nii équipe bi nga xam ne moom la ñuy xaar mu ngi war a dox ci diggante ñi di waa Bolivie ak Irak kenn ci ñoom ñaar la ndax ki nga xam ne mooy Bolivie dafa dal di dóor équipe bi nga xam ne moom la ñuy wax Suriname 2-1 match bu métti woon léegi war a jouer digganteem ak Irak léegi Irak nag kay di xibaar mu ngi ñuy xamal ne képp ku dóor ci diggante Irak ak Bolivie googu mooy dal di complété li nga xam ne mooy groupe bi nga xam ne déjà France moo ngi ca Norvège ak Sénégal kon Irak wala Bolivie kenn ci ñoom ñaar moo war a ñëw dal di dégg nga maam complété lu aju ci groupe boobule beneen équipe boo xam ne moom itam jege na loolu dem ci coupe du monde ba muy ñii di waa RDC bi nga xam ne voilà xam na adversaire am Jamaïque la war a dajal voilà ñi nga xamante ñoo di waa Jamaïque ñoom la war a jouer képp koo xam ne kon génn na ci lii di match boobule voilà dina dal ci dem ci li nga xam ne mooy groupe K kon ñu jàpp ne xëy na ñii di waa RDC mën nañu am chance dal di qualifier voilà dal di dégg maam bokk ci équipe Afrique yi nga xam ne teewal nañu li nga xam ne mooy Afrique ci lii di coupe du monde boobule bu fekkee ne daal ñoom dóor nañu Jamaïque googu dinañu fekk ji bii ji Portugal Ouzbékistan ak ñii di waa Colombie Rafinha bu Barcelone dafa am blessure bu doy waar sax boo xam ne jamono bi jàpp nañ ne moom match yi nga xam ne Barça war na ko football diggante ak Atlético de Madrid mooy ñetti match yu tegloo diggante Barça ak Atlético de Madrid jàpp nañ ni kii di Rafinha moom du ci bokk ndax test yi ñu njëkk a amal loolu la wane blessure bi nag bu ngi ko jëlee ci match bi Brésil doon football bii diggante ak France léegi nag ñu gis ne li nga xam ne mooy test yu mujj danañ ko amalaat ndax waa Barcelone nee nañu dinañu defaat yeneen test pour gën a am lu leen wóor ndax ki nga xam ne mooy Rafinha gaañu bi maanaam nan la toll dayo bi léegi nag li nga xam ne daal jot nañu koo xam ci kay di xibaar yi xam ne ko bu ne bu fekkente ne daal li test yu njëkk yi wane bu mujj bi confirmé na ko mooy match yi nga xam ne Barcelone war na ko football diggante ma Atlético de Madrid Rafinha du ci bokk Barça ak Atlético ci fan war nañ ci daje ñetti yoon benn bi championnat la ñaari Ligue des champions la benn bi Barça mooy recevoir ñaari Atlético de Madrid mooy recevoir kon match la yoo xamante ni maanaam li mu mën a décider ci saison bi bari na loolu ndax Barcelone match yi bu ko ñàkkee ñetti match yi maanaam bu fekkee ne gañewu leen lim ko mën a yàqal bari na lool bu dee championnat bu ñàkkee match bi mën na tax jéega maam ñi topp ci ginnaawam gën ko jege bu fekkee ne Ligue des champions bi da koo ñàkk it xam ngeen ne mën nañ ko éliminer kon match yu am solo te gis ngeen ba Rafinha doole bi nga xam ne am na ko ci attaque Barcelone bi bu fa nekkee yemul ak bu fa nekkul moo tax jamono bi tiit dégg nga maam jot na voilà ci côté Barcelone bu fekkente ne li nga xam ne mooy test yu mujjee daal da koy confirmer waaye loola dina leer ndax kayit xibaar baa ñu xamal ne gannaaw bi ñu amalee test yu njëkk yi Barcelone dinañu defaat yeneen test ngir gën a am lu leen wóor ci mbir yi loola bu amee du ñàkk xëy na ñu dellu si waat ci